asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu bokki jullit yi ñuy seetaan ci seen Ngexox TV ci biir réew mi ak ci bitim réew xam ngeen ne tey jii di samedi di fukki fan ak ñeent ci weeru mai atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñaar ñu nekk fii ci quartier Diamaguène ci ginnaaw forage bi ci bis boo xamante ni mën nañoo wax ne moo yor adduna ak alaxirat muy bisub alxuraanul karim ndax xam ngeen ne alxuraan wax yàlla la ñu bëree bëri sax duñ ci bàyyi xel lool. waaye xam ngeen ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallama benn araf ci alxuraan moo gën jëmmam tey jii muy bis boo xamante ni nag bisub delloo njukkal la ci maire ba fi woon di monsieur Abou Ndiaye di maire honoraire di jëmu ju baax joo xamante ni tey jii bis bi moom la ñu ko jagleele moom la ñu ko dara jaale gis ngeen ci boobu ba léegi ci suba ba léegi ngeen gis mbooloo mi di dem ak a ñëw. ci ay kilifa yoo xamante ni it ñu ngi jóge ci gox yu fasantikoo ci biir réew mi ak ci bitim réew gis nga am na fi sax ñoo xam ne ñu ngi jóge ba bitim réew ñëw ci bis bile. Abou Ndiaye nag defe naa ne kenn dootu ko naatable fii ci région de Thiès département de Mbour particulièrement nag commune bu campement Ngexox nga xam ne dirigé na ko pendant lu toll ci fukki at ak juróom-ñett tey jii ñu oustaz Fall Mouhamed Fall nga xam ne yor fii ay dongo yu bëree bëri yu góor ak yu jigéen di def ci ñoom téereb yàlla boobu jagleel ko bis boobu kon monsieur le maire tey ñu jàkkaarloog yow adduna bépp nag ñu ngi lay seetaan ci Ngexox TV bis boobu tey loo ci yëg. waaw mbégte rek ak kontante laa ci yëg di wax ne maa ngi sant bu baax di wax alhamdulilahi rabil alamin alhamdulilahi rabil alamin alhamdulilahi rabil alamin bés bu mel nii Basiru ku nu ko jagleel deseelatuñ la dara Oustaz Fall maa ngi koy ñaanal moo xam li mu bëgg yàlla na ko yàlla defal li mu bëgg ci daaraam ji moo ko xam yàlla na ko yàlla defal ba defal ko lu kawe njortam. allahumma ku baax la ku joxe cër la ku yëg nit la loolu la ma mos di wan fu mu toll kon bu yëkkatee lu mel nii terale ma ko terale ko waa Njaayeen terale ko waa kër Sëriñ Caam duma mën a def lu may kontaan su ma nee terale waa kër Sëriñ Caam ku nekk xam na li tax parce que ñun waa kër Sëriñ Caam mooy suñu wasila sànq bi may wax ci rajo bi nii yegguma ci ñoom ndax gàttal ba ma bëggoon a gàttal waaye ñoom it kenn manqué wul ñoom ñëpp ñëw nañ fi tey Alaaji Bekaay Caam ñu naan ko wee Caam moo leen jiite ñoom ñëpp ñu ne ci ginnaawam ñëw fekk si bés bi kon ñoom it maa ngi leen di gërëm di leen sant di gërëm nag Njaayeen gépp bés bi li ñu waroon mooy ñëw toog ba minuit ba mu jeex tàkk moo nu waroon waaye nag boo àndee ak i mag ak wéradi gi ni mu doxee léegi te ñu bàyyi seen lépp ànd ak yow ñëw il faut nga xam ne da nga war a gàttal loolu moo tax waaye bu doon teg loolu dañ fiy toog ba minuit ba lépp jeex ñu doog a dem dellu ca kër ya loolu nag ñun dinañ dellu ñun mag ñi mais xale yi dinañ ñëwaat ci ngoon gi ànd seeg Oustaz ci liggéey bi ba lépp jeex incha allah ndax Omar Ndiaye mi xamante ni moom la defal ñaan ci biir ay waa këram ak yeneen seen doomi baay daañu ànd ñëw fii incha allah fekk si fi Oustaz continuer bés bi ñun ñi seeni papa ñu dellu sa kër ya noppalu incha allah daañ ñëw daañ teew dinañ teewal incha allah macha allah may gërëm bu baax yéen ñi jàppale Oustaz Fall ci bés bi ñëpp nag maa ngi leen di gërëm di leen sant gis naa taxawaay yëpp ma di leen gërëm di leen sant bu baax a baax waaye daal
lu ma la mën a xamal daal kontaan naa lool te njaayee nit kontaan nañu lool waaw kër Serigne Thiam kontaan lool waaw ñoo ngi gërëm ñëpp. alhamdulilah waaw. jërëjëf monsieur le maire mu mel ne xam naa ne yow ku am occasion mën laa tàllal micro ci jamono bi nga xamante ni xam nga ne ñi ngi ci ay joŋante yoo xam ne ñu ngi ko dëgmal fekk ñaari weer rek muy li ñuy wax élection législative yi ñu gis ne coow li bari na ci jamono bi te nga ci kàngam gu mag goo xam ne gars yi ñu ngi lay bàyyi xel donte sax sa da ngaa xaw a nëbbutu tuuti ci wàllu politique ci saayir si mais baatin bi moom xam nga chaque jour gars yi ñu ngi lay calculer. ñu ngi lay calculer di la xalaat ak jamono bi ni mu demee bokkoon nga ci benn parti boo xamante ni ci lañ la xamoon am fuñ la it di gën di léeg-léeg di la fa gën a njort muy ci monsieur Pape Diop ñu gis ne moom validé nañ listam loolu yëpp ak coow li ci am ci jamono bii nga xam ne dara daal leeragul ci diggante Yewwi Askan Wi Benno Bokk Yaakaar fi mu ne daal dara leeragut léegi loolu yow lan nga ci xalaat. lu may wax rek mooy lu mu ci manti doon nañu teg Sénégal ci kaw rek ñun ñëpp doomi Sénégal lañu ñoom ñiy yëngu ñëpp doomi Sénégal lañu li am solo mooy nañu teg Sénégal ci kaw ñu demee ci dal demee ci teey demee ci yéenante jàmm tey ñaan ci yàlla li gën ci réew mi yàlla na ko yàlla def ndax man li nga wax mooy dëgg Pape Diop sama doomu ndey la sama xarit la woo na ma fii bi muy waaj a déposé de parrainage yi ma wax ko ci sama xalaat ñu weccante ci xalaat mu laaj ma it investiture yi lu ma ci xam ma wax ko ndax moom yàlla def na ni sama digganteeg moom vraiment lépp rafet année bi législature bii di jeex li muy tabb daf ma ne ma ndax dangaa bëgg a bokk ma ne ko man wéruma joxal ñeneen ba tey si loolu laa nekk wéruma yéen ma dëkkal fii ci Ngexox it xam nga ni yënguwuma ci politique damaa yor mairie ba doyal bàyyi te loolu moo nekk ci man waaw du tee nag ci kaw ñi ma amal jàmm ñuy politique sommet dañuy wax ak man mais wax ak ñoom sama xalaat waaw waaye politique bu base moom loolu bu ma ci kenn seen tooti dootul am incha allah dootuma ko def pare naa ci te utuma it benn pal waaw utuma benn pal waaw dina nag man nga dox ba fakkastalu doone du ma falu nangam ndax loolu jullit du ko wax waaye daal xam naa ne doxuma wut ko daal waaw doxuma wut ko soo demoon ba fakkastalu ci it ma xam ne rek yàlla dogal la rek comme ni mu dogale woon politique ci man parce que politique lu ma musa bañ la woon waaye gis nga ni ko yàlla dugale ci man ba ma yegg ci fi ma yegg waaye nag maa ngi wax ne lu baax la parce que moom la ñuy defare suñuy dëkk moom la ñuy defare suñu réew waaye lu mu ci mënti doon rek nañ yéenante jàmm waaw nit ñi mënuñu ànd ñoom ñëpp ci kenn ñii dañuy ànd fii ñii ànd fii waaye nag au finish benn rek lañu nañu yéenante jàmm maa ngi loolu daal laay ñaan di wax ne élection yi nu jublu yàlla na ci yàlla def dal yàlla na ci yàlla def jàmm te buñ ci génnee it na nekk rek bénéfice u Sénégal na yóbbu Sénégal ca kanam. maa ngi gërëm ñëpp. monsieur le maire des na ba lay ba xam naa 2 questions rek ñu daal di tëj interview bi mooy ku ci mel ne sa xarit sa wëllëre ni nga ko wax noonu monsieur Pape Diop di président bokk gis-gis moom seen élément boobu nga xam ne moom la ñuy wax Serigne Abdou Mbacké Bara Dolly nga xamante ni dañ doon gis xeex yi mu doon xeex ci assemblée nationale muy koo xamante ni daanaka actualité yëpp moom moo ko daan porté kooku yow sa diggante ak Pape Diop ndax mën nga ñoo mosal ci lan moo dox seen diggante ba tax mu génn parti boobu ci ñaari weer ci ginnaaw ba sax fi mu toll nii doon nañ ko dégg Yewwi xëy na doxu fa mu dem wàllu Sénégal représenté liste ba fële ci département de Mbacké est-ce que élément bu toll noonu ngeen ñàkk ko loolu wóor na. waaw xam nga moom jàmbaar la ku jàmbaare la ci parti bi ku nangoo liggéey la ci parti bi ku am cër la it ci parti bi waaye dem gi mu dem loolu defe naa ci digganteem ak Pape Diop la xëj na man xaw ma ko parce que mosuñu toog ci biir li ñuy wax comité parti bi maanaam comité central
musuñu toog di waxtaan ba ñu génne fa loo xam ne dañ naan ñi ñaar kat jubóowuñu wala leneen. kon nag xëj na la tax mu bàyyi ba dem loolu affaire personnelle am lay doon xëj na digganteem ak Pape Diop mais lu ma ump la man. ndax dox nga ci ay jéego. waaw man de wax naa ci ak Pape Diop pour dox si ay jéego waaye yàlla datul moom antu ndax xam nga man sama jóg daa yombul. waaw loolu la mais bëggoon naa ci dox nag ay jéego waaye yàlla def na mujj ma ko dox. waaw ba ma yegg seen séparation muy lu ma naqarlu nag man su ma amoon lu ma gënal. du ñu tàggoo parce que Bara Dolly jàmbaar la daal. jàmbaar la woon trop ci biir ba bokk gis-gis. waaw. fi mu toll nii wax nga ne sa yëngu yëpp fi mu toll nii daanaka dafa baatine maanaam kenn du ko gis daal waaye xam nañ am nga ay caxabal. waaw loolu du ñàkk. waaye caxabal yi rek caxabal pour lu rafet rek lay doon. effectivement waaw mais du ma caxabal pour def lu ñaaw. man xaw ma lu ñaaw. bëgguma ko te du ma ko doxee du ma ko waxee. waaw man xaw ma sax non politique bi ma doon politique fii ci Ngexo leer na waa Ngexo yëpp. waaw man xaw ma woon ku ma contre ak ku ma contrôle ñëpp laa yemale woon. waaw boo ma contré ba saaga ma sax bu ñu duggee sama bureau nga ne ma lii nga soxla ma fajal la ko. noonu laa doon doxee. 7 ans yi nga xamante ni monsieur le maire Pape Songo Diouf l'honorable député à l'Assemblée nationale wuute na la ci bopp commune bu campement Ngexo nan nga ko gisee. di ko ñaanal rek di ko gërëm di ko sant di ko wax mu gën a góorgóorlu. gën a wax naa ko bi mu ñëwee seet si ma ci élection yi. nee naa ko lenn daal laa lay xamal. bul ut noon bu la ko kenn utal. àddina nag yonent bi sax amul unanimité. waaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amul sax waaw amul loo xam ñëpp gëmuñu ko daal. am na ñoo xam ne dañu gëm ñii gëmuñu. yàlla sax bu fi mu nekk nii. am na ñoo xam bu ñu ko mënoon bind leetar. da nga naan ñooñ dañoo contre suñu borom. àddina mel noonu. waaye nag bu la yàlla jiitalee. da ngay fàtte lépp nag. uuf ñëpp rek. yàlla moo lay defaral. waaw. loolu rek la du leneen. mais ci biir élection locale yooyu ñu weesu nag mais ma xam naa def na ay quelques heures yoo xamante ni sa biir kër négociation yooyu moom lan moo ko waraloon parce que yàgg na fa trop. ci waxtaan wu. man xam nga ànduma ak Pape Diouf. man ànduma ak Pape Diouf xam nga man. bokk gis-gis laa nekk. bokkuma ak Pape Diouf parti. waaye teewul. mais ci élection locale yi ci biir élection locale yi. waaw moom laa wax teewul sama biir kër. ki nekk premier adjoint teyam. di Nogoy Seck. sama biir kër lañ ko tànnee. man maa doon organiser réunion yooyu yëpp ñu war a jàppale Pape Diouf. mooy waa kër Adama Youm. maa doon organiser réunion yëpp. pour ñu jàppale Pape Diouf. ba egsi fi ñu egsi ba Nogoy Seck moomu tey génn ci. kon nag nga xam ne man wutuma. waaye nag fi ma bokk. avant Pape Diouf di dugg ci politique fa laa bokkoon. ok kon yow yëgoon nga parité bi kon da nga cee amoon xam-xam bu yàgg. ne foog ñu tabb ginnaaw maire bi foog ñu tabb koo xamante ni dama leen ko wax sax dama leen wax ne leen. jigéen lay doon. xam nga wax nañu ne Adama Ibrahima Youm dañ koy def premier adjoint. nee naa ko buñ la waxee premier adjoint du mën a nekk. parce que premier adjoint bi jigéen lay doon. ku ko def da ngay enfreindre la loi. boo defee premier adjoint góor maire di góor premier adjoint di góor loolu da ngay enfreindre la loi bi waxul loolu moo taxoon ma waxoon Ibrahima Youm très tôt ne ko loolu bul ko xalaat waaw bul ko xalaat waaye nag teewul ñoom ñi àndoon si la première adjointe bi génne muy Nogoy Seck kon ba tey dërëm bi génnul gaal ga. waaw. mais ñu bari ñu ngi doon rumandaat naan Abou Ndiaye moom xam naa ne Yewwi Askan Wi la gënoon a jege ci élection locale yi loolu ñu bari ñu ngi ko doon rumandaat de monsieur le maire. comme am nañ occasion tey pour tàllal le micro Ngexo TV ñu laaj ci loolu. loolu amul lu ñuy nëbb boo ko gis-gis du ñu ngi woon ci Yewwi Askan Wi lañ leen bindoon ci local yi. ok Pape Seck. moo nekkoon boo ko gis-gis foofu la duggoon ci liste boobu la nekkoon. waaye nag xam ngeen ne campagne ma contre yéen gis leen ma fen ma kenn candidat contre yéen
su ma campagne woon contre yéen kon xëj na. mais kenn du ko werante. mais Abou Ndiaye sax ba muy nekk maire ci donkaasi gi sax pour nga dajeeg moom sax dafa jafe. waaw système bi ngay campagne kay moom la gars yi fi mu toll nii ba léegi trouvé gul. waaw mais loolu moom leneen la doxuma ci daal doxuma ci. merci beaucoup monsieur le maire Abou Ndiaye. sama nit ñu bari keroog bi ngeen ñëwee ci sama kër. Fama Sarr bi nekkoon présidente Asifor jàppale ji Pape Diouf. ñëwoon nga keroog ci bés ba. waaw Fama jël na kaddu. nee na su ma ñëwee ci Pape Diouf monsieur le maire mi moo ma ci yebal. ok. am déet. waaw te bari na ñu mel noonu de. waaw. kon man dama ci amul intérêt bu may xëcc daal. bàyyi naa waaye nag fi ma bokk. nañ ma bàyyi foofu rek parce que man wóllëree ma fa téye. muy ci Pape Diop. mooy ci Pape Diop voilà. voilà. yan kàddu ngay tëjee ak noo gisee tey jii li nga xamante ni dans quelques instants rek da nga ko daal di mën a seetaan sa biir néeg ci sa téléphone. muy Ngexox TV nga xam ne adduna bi yëpp a koy seetaan fi mu ne li ñuy wax ni président Pape Diop dana ko daal di dégg. président de la république son excellence monsieur Macky Sall dana ko dégg xam ne mi ngi jàkkaarloog maire ba woon nag ci campement Ngexox ju koy introsé nii loo wax ci Ngexox TV ak yan kàddu yi mujj ngay. waaw waa Ngexox TV maa ngi leen di gërëm di leen sant di wax ne man Ngexox mënuma lu may taxawaayu uuf ñëpp rek dama nekk woon démb ci la nekk ba léegi jóguma ci uuf Ngexox yëpp lu baax moom laa xam moom laay doxee utuma nag benn pal fi mu toll kon tey laa war a gën a mën a yaatal tey laa gën a mën a boot ñëpp waaw mais gërëm nag waa Ngexox TV di leen ñaanal yàlla na seen rajo beeg télé bi gën a yokku ba ñuy toog di leen seetaan ci canal bu mu mënti doon ñu leen di gërëm di leen sant di gërëm Alaaji Sarr mi xamante ni moo leen jiite ñu ngi koy gërëm di ko sant Baara Mouhamadoul Amine Baara Sarr Al Amine Baara Sarr ko mooy directeur bi. waaw xam nga moom sama cousin la. waaw sama cousin la moo tax léeg-léeg dama koy xaw a kii nii rek. waaye nag ku baax la. ku jàmbaare la ku nangoo liggéey la. maa ngi koy gërëm di ko sant di gërëm ñëpp nag. di gërëm ñëpp ñi nekk ci rajo bi yëpp ak télé TV bi TV bi. ñu ngi leen di gërëm di leen sant di wax asalaamualeykum wa rahmatullah taala wa barakatu. jërë ngeen jëf suñ mbokki internet yi muy téléspectateurs yi ak téléspectatrices yi nekk ci biir réew mi ak yi nekk ci bitim réew tey ji xam ngeen ñi ngi doon seq ak benn interview bu am solo defe naa bu ngeen ko seetaanee da ngeen xam ne am na solo lool ndax lu bari yéen a ngi ko bëggoon a xam ci monsieur le maire Abou Ndiaye moo xamante ni jiite ne commune bi di campement Ngexox lu toll ci fukki at ak juróom-ñett loolu di lu diir bu am solo tey jii ñu ko doon delloo njukkal di ko sargal dara jaale ko bis boo xamante ni ay xale yoo xam ne dañu leen a tàggat ci alxuraan di seet seen aliw fan la toll ñuy koy tari ci seen i kanami waajur yu góor ak yu jigéen ci Ngexox gépp daje woon fi muy oustaz Mouhamed Fall nekk yi di liggéey ci rajo Ngexox FM 88.0 wax dëgg yàlla di fa def ay émissions yu am solo jagleeloon bis bi ak magam ju baax ji di Baye Omar Ndiaye jiitoo ji ñu te xam ngeen ne isi duhaa yan fahu maytan fil xubur wa yan fahul haya wa yoojibul hujur xam ngeen ne jëriñ ñaan moom dana jëriñ aji dund ji dund ci suuf waaye noonu it ni mu koy jëriñe noonu lay jëriñe ki nga xam ne dafa nekk ci biir bàmmeelam tëdd fa di noppalu dina xaarandi te xam ne àdduna moom lu mu fi yàgg-yàgg xëy fekki ko loolu yëpp doon lu dajee ci bis bi kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di leen wax ci beneen interview su àndee ak dogalu yàlla jërëjëf